Assalamu alaikum wa Senegal, assalamu alaikum. Sama mbokk yi ak lu ma ñëwaat di wat di égalé sama waxtaan ci xalé yu digël yi ngi xamanteni ñi ngi yaq seen yaram daal manam ñi ngi yaq seen yaram ñi ngi xéssal di yaq seen yaram bu baaxa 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 yaq gi ni yaq seen yaram moy da koy agressé way gis xalé bu digël bo xamanteni manam day diw mi ngi diw mais xam na ka li muy diw ni mi ngi ko indil ay téré wala ay manam ay brûlure manam yaram bi commencé yaqou mais olé mu baye dé du baye day continuer ba kagne ba yaram bi commencé ba yaram nga xamanteni ni irréparable lay nek boba ba nga xamanteni li da nga nan xarama li nit meutou ko defal mu dogo xol né limi def ni baxul limi def ni kon limi diwo ni mo indi li ni man lool tamit bokkon ci lo xamanteni luma xawa jaxala ci xalé yu jigéne di diwo lo xamanteni ngay xamné li ngay diwo ni man dama diwo ben affaire rek ma diwo ben affaire tak affaire bi joxo ben bouton dina xamné li may diwo ni mo jox bouton man dina arrêté lool mais affaire bi joxna mo bouton mané non affaire bi dina dindi bouton bi insister wat affaire bi joxon jël bouton bobu toj ko def ko genre goom mané non xamna daf koy wëral non ma insister wat affaire bobu nonu goom bobu nonu yaatu mais amna lo xamanteni question de bon sens la manam question de xel la quoi xel mo koy utiliser bo jëlé sa ben affaire diko utiliser mo li mou lay yaax nga xamné que ni kat mon ko mi may yaax kon xaramay jëma ci té la jël sama matuway arrière mais dédé day avancer rek di mbëkënte affaire bi té manam sujet bi nekk ni dafa nekk sujet bo xamanteni du jeex manam xéssal du man sujet bo mënu mako jéxal mën na ci waxtaan ak yeen presque ay 6 mois té du jeex parce que dafa bari ay dafa bari ay lo xamanteni ay cause yo xamanteni daf koy def lo xamanteni dang koy gis té xalé bu jigéen buy def xéssal amna lutax ngay xéssal wala amna ku tax ngay xéssal koku tax aussi tamit ngay xéssal manam muy bu lé sa jëkkeur la wala muy ki ngay andal nga bëgg manam nga bëgg ko lui faire plaisir quoi genre xama mu contente ci yow wala nga xama nga téy ko wala genre mais non koy téy ay xéssal non mais amna ay goor yo xamné aussi tamit ñoo gën bëgg xéss mais niñ bëggé xéss ci wax ñu leen wax na leen xéss leen yaq leen seen yaram parce que ku ci xéss ba yaq sa yaram aussi tamit ki nga andal da fay bayyi wuti keneen nan waxante dëgg aussi hein nan waxante li nga xamanteni mo am donc ku ci nekk da nga xol bu baaxa baaxa baax sa ñëruñu yaram xol sa ñëruñu yaram bu baaxa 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 baax parce que man looy mëna wax ni man lool ndax ma dama ko gisaat ko ay jigéen fii lan ma fekk ma toog wax na ma ne ma paap ma ne ah ñu ne ma ah man kat lii dal ma nii moo tax sama borom kër bàyyi ma ak Serigne Bamba. Donc ku la koy diwloo wala ku lay naan utiliser lii boo koy utiliser dem ba mu xamante ni loolu baaxatul mi ngi yàq sa yaram ñu ko la fay def du wuti keneen. Donc man nga da nekk si fi ne nii si orientation bi la nekk manam di wax ak xale yu jigéen yi orienté leen dévier leen bu dee ba nga xamante ni fi ne nii convaincre nañ leen manam ñu ngi déglu bu baax a baax a baax ñu dogle na indil produit yi nga xamante ni boo ko tegee dan naan la carrément lii lay def. Maa leen sant baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm di leen wax ne paree gunu si sujet bi parce que sujet bi dafa yaatoo. Maa leen sant baax di leen gërëm yi ñëpp jaajëf.